salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen nuyooti di leen ziar leen fàttali ni yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube ki leen koy defal di Pape Mor Lo ma leen sant leen gërëm ci suivre bi ngeen ñu suivre ci canal bi ak commentaire yi ngeen di def ak yëpp daal ñu ngi leen si gërëm di leen sant di la fàttali ni su fekkee nag da nga dabbe ci vidéo bi abonné woo ci canal bi nga dem ci suuf vidéo bi bouton s'abonner bi nga cliquer nga abonné après nga cliquer ci cloche notification bi pour vidéo yi ñuy dugal yëpp nga mën koy am facilement. Vidéo tay bi nag dañ koy def ci li nga xamante ni moom mooy écran de fin maanaam écran de fin mooy vidéo yi bu demee bay jeex fin bi toujours da ngay des fois ci am vidéo boo ko seetaan ba muy jeex dañ lay présenter yeneen vidéo yoo xamante ni soo ko bëggee seetaan nga cliquer ko te vidéo yi day nekk ci kaw vidéo bi nga doon seetaan wala ñu defal la bouton boo xamante ne pour nga cliquer ko la lien la pour nga cliquer ko dem ci benn site internet wala nga dem ci beneen vidéo wala ñu defal la bouton boo xam ne pour bouton abonné bi la soo abonné gul ak loolu mooy écran de fin maanaam soo defee sa vidéo bi jeex nga def li nga bëgg ki seetaan vidéo ba mu jeex li nga bëgg mu def ko nga defal ko ci fin wu vidéo bi comme ça mu xam su dee da nga bëgg mu seetaan sa yeneen vidéo nga def sa yeneen vidéo su dee da nga bëgg mu abonné su fekkee abonné gul nga def ci bouton abonné pour mu abonné nga wax ko tam demandé ko mu abonné su fekkee da nga bëgg ñu dem ci beneen ci site internet wala yooyu te site internet moom il faut nga am dopp 1000 abonnés pour mën a am possibilité boobu loolu tamit ba léegi mën nga koy def moo tax léegi dinañ leen ñëwal ci vidéo tay bi ci li nga xamante ne mooy écran de fin de vidéo lépp lu si aju secret yi si nekk yépp nan la ngeen koy defee nan ngeen di koy defee facilement ak lan ngeen ci war a def ak lan ngeen ci warut a def ak nan ngeen di war a positionner information yi ngeen ci def ban format yu bëri moo am ban format moo ëpp lu muy retenir nit ñi seetaan sa vidéo yooyu yëpp dinañ si ñëw ci vidéo tay bi kon dañuy dem directement ci ordinateur pour expliquer leen. maa ngi lay wax nag vidéo bi nga seetaan ko du début à la fin parce que ci fin bi dinañ la expliquer sa nombre abonné yi abonné sa canal soo bëggee muy feeñ mu nekk public nan nga koy defee soo bëggee tam mu nekk privé nga xam ne yow kese yaa xam nombre personnes yi abonné sa canal nan nga koy defee ci fin wu vidéo bi dinañ la ko wan. waaw gars yi comme ni ma leen ko waxee sànq léegi yaa ngi ci ubbi nga sa ordinateur ubbi nga YouTube yaa ngi ci sa YouTube nii voilà léegi li ngay def mooy da ngay ñëw ci angle bi ñëw ci sa logo nga dem ci votre chaîne bi. voilà léegi ñëw nga chaîne nga choisir benn ci sa vidéo yi nga xam ni moom nga bëgg a def écran de fin parce que écran de fin ak vidéo bi noo ko munti ubbee su fekkee connecté wu nga sa compte rek yow compte bi nga connecté wu sa compte la vidéo bi ak foo munti jaar bu ubbi ko l'essentiel soo ci bëggee def écran de fin mun nga ñëw vidéo bu la neex par exemple de vidéo bu ma mujjee dugal ni ma cliqué ko nii voilà boo ko cliqué yow sa vidéo boo koy seetaan toujours ci YouTube lii dina ñëw données analytiques ak modifier la vidéo waaw toujours bu fekkee yow da nga connecté sa compte mais bu dee da nga déconnecté di seetaan même bu dee sa vidéo la lii du génn mais bu dee da nga connecté wala dina génn bu dee vidéo keneen ngay seetaan lii du génn mais bu fekkee sa vidéo ngay seetaan te en même temps da nga connecté wu ci sa compte vidéo bi nga xam ni nag moom nga bëgg a def écran de fin da ngay cliquer vidéo bi mu ngi nii mu génn bu génnee nga ñëw ci suuf nga def fii modifier la vidéo nga cliquer ko. voilà mu ngi ubbeeku voilà léegi boo defee modifier la vidéo gis nga indi na la automatiquement ci YouTube studio moo ngi nii YouTube studio bêta version bi la indil bu fekkee version classique bi la bii la lay indil nga créateur version classique bi moo nekk nii gis nga moo tax mu may demande ndax version studio bi ñu la indil daa am problème pour nga signaler problème bi avant ngay dem fekk amul benn problème quoi mais fii ngay cliquer nga cliquer passé mu indi la version normale bi voilà mais comme version studio bi moom mooy xam naa mooy continuer moo tax ñun ñu préfère léegi si la ñuy liggéeyee te dama leen di commandé tam ngeen koy su ngeen ko mënee def voilà léegi boo ubbee vidéo bi ba mu ubbeeku nii automatiquement fi ngay ñëw mooy à droite parce que fii yaa ngi gis titre vidéo bi moo nekk fii voilà yaa ngi gis boo gisee fii description moo nekk fii boo gisee fii miniature yi ñetti miniature yi YouTube proposé ak miniature bi ma defar sama bopp dugal ko nga wàccee suuf yaa ngi gis tag yi moo nekk fi muy mot clé yi keroog doon nañ ci def benn vidéo bi ñu def ci tag yi su fekkee bëgg nga ko seetaan waa cliquer fii ci angle bi nii waaw fii flèche bi jëm di nga waaw lien bi feeñ ci kaw soo ko cliquer automatiquement di nga dem ci vidéo bi nga xam ne ci lañ doon expliquer tag yi lan mooy seen njëriñ ak nan ngeen def ba koy def fii ak nan ngeen koy defee ci vidéo bi ak nan ngeen def ba am ko yooyu yëpp lépp lu aju si tag wala mot clé yi ni ñu koy defee ci
vidéo bi boo seetaanee vidéo bi feeñ nii ci kaw di nga ko kii di nga ko mën a am. léegi nga ñëw fii à droite fii vidéo bi feeñ defal nañ la vidéo bi li lien vidéo moo nekk nii muy URL bi gis nga titre bi nekk nii vidéo bi fii ngay defee dafa public wala dafa privé voilà ci nga public lañ ko mën nga def privé mën nga def non répertorié voilà mais public lañ def parce que mooy tax nit ñi gis ko loolu objectif bi boo wàccee nga def playlist vidéo bi yow ci ban groupe vidéo nga ko bëgg a boole parce que playlist tam dinañ ci ñëw expliquer la en détail dinañ ci def vidéo xam naa balaa mu yàgg incha allah playlist bi nga dugal ko après nga ñëw fii fiche d'information tam ñi nga xam ne bëgg nañ ko xam bu ñu cliquer flèche bi di génn ci kaw nii waaw boo cliquer lien boobu di feeñ dina la yóbbu ci vidéo bi ñu doon expliquer fiche d'information secret yi ci nekk ay njëriñam yépp yi nga xamante ni am na ci fiche information ak soo ko bëggee def sa vidéo nan nga ko ciy defee ak def bi nga koy def sa vidéo lan lay jëriñ ci di pousser sa vidéo ci YouTube pour nga am vie yu bëri fiche d'information ku ci bëgg xam dara lien bi ñu la woon noonu nga cliquer ko di nga ci dem léegi bii ci suuf moo ci des si la ñuy ñëw tey vidéo tey bi ci lii la concerné moom la leen waxoon ci commencement bi muy écran de fin waaw léegi fii ngay ñëw nga cliquer boo cliquer automatiquement vidéo bii nga di ubbeeku bu ubbeekoo mu pause gis nga écran de fin li nga am droit def ci ji nga fii la diggante fii ba fin wu vidéo bi fii mu la defal mu amul dara ji nga fii mu ngi def mu giri vidéo bi fii la yem léegi 20 secondes yu mujj yi ci kaw vidéo bi moom la may nga def fi écran de fin voilà léegi c'est simple fii ngay ñëw ñi nga fii vidéo bi def nañ ci écran de fin def nañ ñaar gis nga def nañ ñaar par exemple bii mi ngi nekk 18e minute 33 waaw 18:33 bii tam mi ngi nekk presque 18:33 ñoo taqaloo léegi boo bëggee tester écran de fin bi nii ngay def ñu wan leen écran de fin yi ñu ci def ngeen gis ko bu egsee fii rek dina commencer feeñ voilà lii écran mooy lii mooy écran de fin bii def nañ ko pour ku bëgg a abonné ci canal bi mooy bouton abonnement bi lañ fi def beneen bi ñu def fi playlist gagner argent sur YouTube playlist bi nga xam 9 vidéo boo ko cliquer automatiquement 9 vidéo yi ñooy ubbeeku benn par benn ngay seetaan bu jeex beneen ñëw bu jeex beneen ñëw ba 9 vidéo yi jeex moom lañ def ci suñu écran de fin écran de fin nag c'est simple soo ko bëggee def avant ma lay expliquer foofu fii boo ñëwee gis nga mën nga def vidéo bi nga gris mën nga ko aligner gis nga gris ñi nga yëpp décoché nañ ko mais mën nga ko par défaut dañ ko yëpp dafa coché mën nga ko bàyyi noonu voilà parce que taxul mu am si importance noonu utiliser modèle fii YouTube da lay proposer nga utiliser ay modèle parce que bi modèle bi si nekk moo nekk nii mooy lu carré bu bleu bi ngeen di gis rectangle bu bleu bi ngeen di gis mooy modèle bi fi nekk mais ñun dañoo choisir utiliser wuñ benn modèle YouTube dañoo def carré bu bleu bi jël placer suñu bopp fi ñu ko bëggee bouton rouge bi s'abonner ma décidé placer ko fii playlist ba décidé placer ko fii mais par contre mën nga dem ci YouTube nga ne ko man damaa bëgg nga choisir mo modèle nga cliquer fii modèle yi nga xam ne YouTube da koy proposer moo nekk nii modèle bu njëkk moo nekk nii vidéo bi gis nga playlist bi ngeen di ko ci ruq bi bouton abonnement bi ngeen di ko à droite gis nga bii nga yéegal vidéo bi nga yéegal ko tuuti si digg bii itam nga yéegal ko nga ñëw fii gis nga bii mi ngi ko yóbbu si angle bi si kaw bii ci angle bi si kaw bii contraire bi bouton abonnement bi angle bi ci suuf vidéo bi angle bi ci suuf bii gis nga bouton abonnement bi angle bi ci kaw vidéo bi angle bi ci kaw bii ñaari ci digg bi gis nga ñett yëpp pour vidéo bouton abonnement ak lien bu dem ci benn site yëpp mu dajale leen ci benn ruq kii mu def contraire bi yëpp mu dajale leen à droite bii mu def ñaari vidéo bii à droite bi à droite bi à gauche bii itam mu def ñaari vidéo bii à droite bi à gauche mais wàccee leen suuf gis nga fii ñaari vidéo bii droite bii gauche mais mu gën def leen ñu gën a ndaw ko ñaar yi nga bii droite bi gauche mais dañu ndaw mu yéegal leen ci kaw bii ñaari ndaw mu indi leen à gauche gis nga bii ñaari mu indi leen à droite boole seeg bouton abonnement à gauche bii bouton abonnement à droite ci suuf gis nga bii ñaari vidéo yi ci digg bi bouton abonnement ñaari vidéo bouton abonnement ci digg bi bii ci suuf gis nga bii comme bii la mais ci kaw la ko yéegal comme bii la ba léegi bii mais suuf ba pare mu def mu changé vidéo yi mu indi à droite bouton abonnement bi à gauche gis nga bii mu aligné yëpp ci digg bi mais bouton abonnement bi à gauche yi mu aligné ko ci kaw bouton abonnement bi à gauche gis nga bii mu def benn vidéo droite benn vidéo gauche bouton abonnement si bouton abonnement bi ci digg bi mais ci suuf bii mu def
bouton abonnement bi ci digg bi, vidéo à gauche à droite, vidéo à gauche, mais mu aj leen ci kaw ñu sës. voilà li gris li lu bële li ngay gis mooy li ma la wonoon fii carré bi ma la wonoon bu bële moom lay wane nii. waaw parce que vidéo yi li ngay teg mënut a génn carré bi, voilà du génn carré du sës ci catu vidéo yi. léegi fii mu nit la ji nga ñaari vidéo bouton abonnement bi ñu ngi mu teg ko fële ci ruq bi. fii mu ne la ñaari vidéo bouton abonnement bi ci ruq bi à droite si nga bii ci ruq bi à gauche la, bii ci à droite loolu mooy seen différence, mais vidéo yi ñoo bokk nu mu ko tegee. gis nga bii mu def la 4 vidéo kase sa vidéo bu jeexee sa yeneen say 4 vidéo la lay indi nga dugal ko fi pour nit ñi cliquer. d'après nag sondage yi ñu bëri def ci internet bi bii lañ lu bëri jàpp ni moom moo ci ëpp lu muy convertir. voilà muy nga def ñaari vidéo bi nekk droite bi nekk gauche nga jël bouton abonnement bi def ko ci digg bi. waaw ñu bëri 90% wu youtubeurs yi presque bii la ñuy def, waaw ñu si gën a bëri voilà. voilà man boo xoolee modèle bu ma jël ban la gën a jege fii laa lay wan presque bii la gën a jege boo xoolee parce que benn vidéo nii à droite benn bouton abonnement bi à gauche. voilà léegi soit man nag dama décidé choisir ma loolu, man option bi laa def benn vidéo bu kase ma def ko fii def ko mu ngande ak bouton abonnement bi nekk à gauche. nga xam ni boo seetaanee sama vidéo ba mu jeex dama lay proposer nga seetaan sama playlist wala nga cliquer fii mën la cliquer sur l'image pour visionner la vidéo. boo cliquer ci fii rek image bi da ngay mën a seetaan, boo cliquer fii automatiquement da ngay mën a abonné. voilà loolu mooy li nga xamante ni noonu la affaire bi di demee. voilà nga fii mu defal la importer vidéo, gis nga fii ngay choisir vidéo bi nga xam ni bëgg nga ko dugal nga def ni mu importer ko. voilà mais ci vidéo yi nekk ci sa canal nag lay nekk. voilà léegi fii boo importer vidéo bi nga importer da nga koy teg fii mais benn la rek, mais yoon bi moo gën a mooy yoon classique normal bi muy ajouter un élément. fii ngay ñëw waaw xam nga dugal naa ñaar yi ma dugal léegi damay dolli beneen pour nga xam na lañ koy defee. voilà léegi da ngay dugal mooy dolli élément ma def léegi damay dugal par exemple benn vidéo laay dugal par exemple. boo cliquer foofu xaaral ma andi li ngeen xoolaat da ngay ñëw fii ajouter un élément nga cliquer dina am benn liste bu déroulé mu defal la vidéo ou playlist. benn vidéo nga dugal wala playlist. waaw vidéo unique bi playlist la boo gisee nga suuf ngi def na vidéo playlist la wala benn vidéo kese fii ngay ñëw. bouton abonnement bi comme moom nga bëgg a dugal muy sa abonnement canal xam ni YouTube moo koy defar automatiquement yow doo ko defar fii ngay ñëw. mais comme ajouté naa bouton abonnement ba pare gis nga mu def ma benn yoon nga ko mën a mënoo def ñaari bouton abonnement. yi nga mu defal la fii chaîne faites la promotion d'une autre chaîne. gis nga moo ko waxee da nga léegi mun nga def fii ko sa benn xarit wala koo xam daal chaîne am da nga koo bëgg a defal publicité pour nit ñi xam ko. fii ngay cliquer après boo cliquer mu diriger la nga soit par exemple comme nii chaîne bi xam nga nu mu tudd par exemple Galsen Tube nga bind Galsen Tube. léegi merci à diw lien bi automatiquement léegi après nga def créer. voilà mais loolu ñu bëri duñ ko def parce que vraiment boobu nga def sa promotion sa propre vidéo. léegi fii ngay ñëw peu importance gën a simple fii ngay ñëw nga def créer boo defee créer vidéo playlist la lay indil mu defal la ndax da nga bëgg a def dernière vidéo mise en ligne vidéo bi nga mujjee dugal su fekkee da nga bëgg activer fii su ko defee yow nekkul yaay choisir vidéo bi fi ñëw mais YouTube mooy xool vidéo bi nga mujjee dugal rek mu indil la ko fii ngay cliquer. su fekkee contenu adapté au spectateur maanaam da nga bëgg yow cliquer fii YouTube moo lay tànnal vidéo bi nga xam ni moo gën a jege vidéo bi waa ji doon seetaan ci sa canal bi fii ngay cliquer ci digg bi su ko defee yow doo tànn vidéo bi ñëw mais YouTube mooy xool waa ji bi muy seetaan si vidéo pare vidéo bi li mu doon wax ban vidéo normalement moo ci war a topp moom selon moom ni mu ko gisee logiciel algorithme ni mu ko gisee mu indil la fii ngay def su dee da nga def fii nga sélectionner sa bopp. voilà man toujours fii lépp lu may def yi bii dinaa ko utiliser des fois mais bii moo ëpp 90% bii laay def sélectionner une vidéo playlist man tànnal la sa bopp vidéo wala playlist bi nga bëgg mu nekk fii nga ñëw ci suuf nga sélectionner fii boo sélectionner maay tànnal sama bopp rek vidéo yi nekk ci sa canal bi nga dañuy ubbeeku léegi mu defal la fii vidéo mise en ligne vidéo yi nga xam ne ñi ngi ci sa canal tànn ci benn vidéo boo tànn rek mooy dem par exemple ma tànnoon par exemple 8 conseils bi voilà léegi boo ko tànnee mi ngi nii nga def créer su fekkee nag tànnuma vidéo damay tànn playlist xam playlist mu ngi fee benn la rek ñooy bokk ni ñu koy defee fii ngay ñëw
gis nga vidéo mise en ligne fii playlist nga ñëw playlist boo ñëwee playlist yi nekk sa canal maanaam vidéo yi nga yaakaar am nañu relation nga dajale leen voilà playlist bi ma def foofu si nga boo xoolee sànq boo xoolee bii la bi am na vidéo bi soo dee damay bëgg a def beneen playlist mun naa xool ma ne bii SEO Galsen Tube SEO laay def ma dugal bi soo cliquer automatiquement mu dem voilà léegi ñëwaat si vidéo léegi par exemple mu nekk vidéo bi laa bëgg a dugal nga def créer élément maanaam maay defaral mbir mi voilà léegi gis nga automatiquement vidéo bi tege na mais gisoo fii boo seetlu dafa rouge parce que lii ak li war ñoo yi ngay teg ni benn du si laal sa morom léegi kon kii laa war a wàccee gis nga rouge bi dañ na voilà gis nga léegi sama vidéo am na playlist am na abonnement am na beneen vidéo unique mi ngi nii moom laa ñëw defar nii léegi mais vidéo unique bi léegi durée bi fii nga koy defee parce que en tout cas fii waru ko passé toujours lu gris lii sa vidéo day daw ba fii la playlist yi commencé génn waaye comme man bi may dem monter vidéo bi dama sóoraale woon ni damay defar écran fiche de fin écran de fin bi comme dama ko sóoraale woon bi ma defaree vidéo bu vidéo bi jeex damaa def benn image mooy lu bële lii ngeen di gis si ginnaaw image bi laa dugal sama vidéo fii lay am vidéo bi li nga xam ne moom damay expliquer di wax dafa ñëw ba fii presque mu arrêté léegi image bi ma dugal gis nga voilà gis nga image bi ma dugal gis nga image bële bi laa dugal bi ma ko dugalee ma jël logo Facebook ak logo WhatsApp logo Instagram logo Twitter ma def ko fii pour wan la ni pour nga partager ko fii message bi moom binduguma ko mais après dama ko doon bind mais binduma ko mais pour wane la mun nga ko partager si réseau yi mais après si audio bi daa am wax par exemple su ma cliquer di nga dégg wax ji voilà bi ma cliquer déggoo ko parce que dama son bi dafay ñëw automatiquement ci casque yi ma takk mais damay wax fii vidéo bi su fekkee am na jàpp nga ne am na njëriñ mun nga ko partager ci Facebook ci WhatsApp ci Instagram wala ci Twitter moo tax ma def fi logo yi léegi fi muy expliquer loolu ba muy jeex mooy tolloog fii gis nga jeex na gis nga ma defee nii gis nga logo yi ñëw na ba fii moom wóor na ma ne jeex na voilà bi mu ba ma defee logo yi ba pare ma bind cliquer sur l'image pour visionner la vidéo loolu kese laa bind ci image bi parce que xam naa ne damay def écran de fin moo tax léegi ma def gis nga moo ngi nekk fii 18e minute 33 ba 18e 40 et quelque xam nga loolu ay près ay 10 secondes ou 11 secondes 11 wala 12 secondes la voilà léegi si laa ñëwee nag léegi gis nga dugal yii léegi fi ma bind nii ci image bi xam nga parce que loolu li dinaa la wax après nan nga koy defee si beneen vidéo parce que dama lay wan rek écran de fin ni nga koy def parce que boo dugalee sa vidéo rek mën nga teg écran de fin bu vidéo bi di jeex day ñëw si sa kaw vidéo mais li gën mooy nga def sa vidéo day nga si montage bi nga sóoraale ko nga def sa vidéo fi mu yem après nga soog a bàyyi lu vide loo xam ne écran de fin bi suy ñëw di si teg sa kaw vidéo bu fekkee yow li nga war a wax jeex na voilà wala boog nga def fa audio kasa boo xam da nga naan vidéo boo bëggee continuer playlist bi cliquer ko wala nga cliquer g nga am da ngay wax nit ki li mu war a def voilà façon yu bëri lañ ko mën defee mais dinaa leen si def benn vidéo après si fan yi di ñëw expliquer leen comme booy monter vidéo bi nan nga ci sóoraalee écran de fin parce que bu la neexee moom nga def sa vidéo rek normal après nga ñëw def sa écran de fin teg loo am ñu bëri noonu la ñuy def amul importance mais na nga sóoraale ko ba xam ne écran de fin buy ñëw comme nii day tege ci benn photo rek wala nga def sa message wala nga def sa benn audio boo xam ni mun na wax nit ki li mu war a def ak yooyu nga xam ni yow sa vidéo jeex na ba pare léegi message bi ngay lancer moo ci des loolu mooy meilleure option man pour man mais dinaa lay wan ni nga koy defee ci montage léegi boo defee bu ñëwee ba fii léegi bi ma mujjee dugal nii muy bii 8 conseils pour wax ci kanamu caméra léegi ji nga fii lay am léegi dama koy xëcc indi ko ba fii mu tolloog yeneen yi nga xam ni ñoom ñëpp léegi ñooy génnandoo voilà gis nga ñoom ñett ñëpp réglé naa leen fii ñu nekk presque 11 secondes yu 11 secondes yu mujj yi c'est la ñuy soog a feeñ ñoom voilà gis nga mais bii gis nga dafay nëbb sama bind bi te mënu ma koo def mu gën a ndaw léegi kon xaw ma xool nu laa koy tege noo xam ni waaw du nëbb sama bind yi noonu voilà comme ni ma leen waxoon sànq rek option bi nga xam ne gars yi nee nañ ñëpp ñuy def ay vidéo boo xoolee nee nañ moom moo ci man doonu ma ko def nag mais comme tey pour exemple bi ma woon leen pour ngeen comprendre voilà gis nga
voilà gis nga léegi teg naa benn vidéo bi sosal naa ko à droite beneen ma sosal ko à gauche bouton abonnement ma indi ko ci digg moom ne benn lu la sa morom parce que bu ñu tegalantee rek dafay doy rouge doo ko mën enregistrer parce que bu nekk da ngaa war a tege te bugguma tam mun na bu bind bii voilà moo tax ma def ko nii nga xam ne ku seetaan vidéo ba mu jeex rek ñett yi ñooy ñëw feeñ voilà automatiquement léegi vidéo bii nag soo fekkee li may wax ni bëgg nga ko comprendre da ngay seetaan vidéo bi nga xam ni moom mooy c'est quoi une fiche YouTube comment créer une fiche YouTube waaw vidéo bi nii la tudd mi ngi ci canal bi soo demee xool ko soo ko cliquer nga seetaan vidéo bi ni ñuy defaree fiche la lay expliquer su demee bay nekk ci fin bi bu vidéo bi jeexee da nga gis li may def nii li may nekk di enregistrer nii yépp pour nga gisal ko sa bopp temps réel après da ngay seetaan vidéo bi soo ko bëggee seetaan nag xoolal flèche bi nekk ci kaw di feeñ automatiquement boo ko cliquer après di nga mën a seetaan vidéo bi nga xam ni moom lay defar nii te dinaa la ko indil exactement fi nga xam ni ci fin bi lay nekk soo cliquer rek fii tolloog lii juste ngay ñëw pour seetaan ko voilà incha allah léegi ñu essayé fii ngay ñëw aperçu nga xool ba xam li nga doon def baax na ñett ñi ngi fi bii mooy bii bii mooy bii bii mooy bii léegi ñu xool voilà ci nga toujours fii lay commencé parce que nee naa la fii la commencé ci nga image laa defoon gis nga mi ngi dem fii laay waxe naan la mën nga ko partager ci Facebook gis nga foofu jeex na gis nga waa mun la boo paree cliquer sur l'image pour visionner la vidéo automatiquement nga gis affaire yi génn gis nga 11 secondes lay durer gis nga 11 secondes jeex na léegi sama miniature mooy ñëw affiché jeex na miniature bi affiché ñoom tam dañ fiy nekk nii toog nga xam ni kii internet bi am na option ne wax naa ko lu leer mun nga cliquer ci image yi pour seetaan voilà jeex na écran de fin nii lañ koy defaree voilà vidéo boo mun ci dugal rek comme ni ma la ko woon da ngay dem ci modifier boo ñëwee ci modifier mu indil la ko mu indil la mu fii la lay indil bu la indilee fii nga ñëw ci écran de fin waaw yomb na nii kese lañ koy defee su fekkee ni leer na sa bopp alhamdulilah bu fekkee nga commenté wax ni leer na sa bopp tamit ba léegi parce que vidéo boo seetaan bu la amee lu la neex tam mën nga commenté wax ko waaw parce que dina am peut-être ñoo xam ni dina am détail yoo mën na leen échappé nga wax ko ci commentaire bi après ñu soog ci bàyyi xel bu dee tam jàpp nga ni am na loo xam ne leerul ci yow tam mën nga ko def question bu fekkee mun nañ la tontu directement ci question bi dañ lay si tontu fekkee li nga laaj li nga wax da question bi nga posé dafay laaj si beneen vidéo ñu expliqué ko bu ñu defee beneen vidéo expliqué ko voilà vidéo bi nag balaa muy jeex dina am loo xam ni nga def fi enregistré nag bul fàtte waaw parce que boo enregistré wul li nga def yëpp zéro lay nekk voilà enregistré nga ko ji nga mu def toutes les modifications ont été enregistrées jeex na léegi vidéo bi comme ni ma la ko waxee rek lien bii di feeñ soo ci demee automatiquement li ñu doon def nii yëpp di nga ko mën a gis en temps réel pour bi di nga xam lan mooy njëriñam voilà koo xam daf ma doon laaj ci envoyé ma message ci WhatsApp bi dama laaj léegi abonné yi soo ko bëggee nëbbu wala nga bëgg ko feeñal nga def ko say abonné sa nombre abonné ñu koy gis wala ñu koy bañ a gis nan ngay def ma ne kon nag su ma defaatee vidéo bii di ñëw ci fin bi dinaa la ko expliquer waaw léegi nag moom laa bëgg a expliquer nii comme ça ngeen comprendre ko léegi soo bëggee say abonné nit ñi mu nekk public wala mu nekk privé léegi c'est très simple da ngay ñëw ubbi YouTube voilà comme par exemple xaaral ma jox leen benn exemple pour ngeen comprendre voilà moo ngi nii par exemple gis nga kii titre vidéo baa ngi nii turu chaîne baa ngi nii di nga description bi baa ngi nii gis nga nombre abonné yi da ko nëbb kenn gisu ko fi mu ne xamoo ñaar nit ñi amuñu la ci canal bi voilà yow gis nga léegi mun naa la indil kaneen koo xam ne moom nombre abonné am nëbbu ko gis nga kii titre vidéo baa ngi nii nombre de vues ak date bi mu ko dugal turu canal baa ngi nii gis nga nombre abonné am yaa ngi nii gis nga moo ngi nekk 56 600 abonnés voilà YouTube boo gisee K bi rek mooy tekki 1000 suñ fi defee M million la su fekkoon M moo fi nekk 56 millions abonnés la am su fekkee K la 56000 su fekkee amul K amul dara benn lettre nekku fi kon nga xam ni 56 abonnés la noonu la YouTube di fonctionner boo gisee K 1000 lay tekki boo gisee M million lay tekki ñu bëri M bi dañuy te ne mooy tekki 1000 M bi million lañ ci jublu ñoom K bi moom la ñuy tekkee 1000 léegi nag comme nii kii abonné am feeñ na keneen ki ñu la woon ci nga abonné am feeñul léegi loolu nan nga koy defee c'est très simple da ngay ñëw ci sa canal boo ñëwee fii nga cliquer paramètre
boo cliquer paramètre nga ñëw état et fonctionnalité de la chaîne soo ñëwee foofu nga cliquer revenir YouTube Studio boo demee revenir YouTube Studio nga ñëw fii paramètre soo cliquer paramètre yi nga fii mooy ubbeeku nga ñëw chaîne boo cliquer chaîne nga ñëw fii paramètre avancé boo cliquer paramètre avancé fii lañ koy defee ak di ko dindee voilà léegi soo ko bëggee dindi fii coché bi da nga koy dindi nga wax su melee nii su ma defee enregistré sama nombre abonné yi sama canal kenn du ko gis mooy comme vidéo bi ma leen njëkk a wan say abonné day nekk privé yow rek yaa koy mën a gis keneen du ko mën gis voilà soo bëggee ñu gis ko nag fii da ngay ñëw nga coché ko nii waaw par défaut en général dafay coché nii par défaut YouTube booy ubbi canal automatiquement YouTube moom da koy coséel boppam yow nag soo bëggul ñu gis ko nag yaay ñëw fii nga décoché ko après nga ñëw fii nga def enregistré mais par défaut nii lay def dafay coché wu pour muy feeñ comprendre nga voilà nii la ñuy defee noonu la ñuy nëbbee wala ngay bàyyi muy feeñ sa nombre ñi abonné ci sa canal ku dugg sa kan xam ñaata abonné nit ñoo fi abonné fii lañ koy nëbbee wala di ko feeñale yaakaar naa loolu leer na voilà kon ñu ngi leen di dox daje ci beneen vidéo buy ñëw fan yi incha allahu rabbi jërëjëf gars yi maa ngi leen di sant ci seetaan bi ngeen doon seetaan di leen si gërëm di la demander su fekkee gis nga ni liñ ci expliqué am na importance di la ñaan nga partager ko ci réseaux sociaux yi nga xam ni am nga ko di la ñaan tam nga dem ci commentaire yi nga commenté wax sa xalaat ci vidéo yi bu dee dafa am lu leerul ci yow nga poser question bind ko ci commentaire yi comme ça bu ñu la tontoo ñi nekk ci commentaire yi dañ si mën a jël parce que am lu leerul seen bopp mais duñ ko laaj su ko nit laajee dañ ciy bénéficier wu moo tax boo ko bindee ci commentaire bu ñu la tontoo te dañ ci bénéficier wu sinon bu fekkee dafay laaj defaat beneen vidéo ñu def beneen vidéo wala bu ñu defaatee beneen vidéo ci beneen sujet dinañ ci leeral la nga xam ni moom nga poser comme question moo tax dañ lay ñaan daal soo abonné wul nga abonné li ci des après nga partagé ko bu dee jàpp na ni vidéo bi am na solo ki bul fàtte tam cliquer ci j'aime bi waaw parce que c'est très important parce que day seddu xol tam nga liggéey ba pare am koo ko présenté moo ne ni neex nga ko loolu dañuy bëggloo voilà donte vidéo yi ñu koy def gratuitement mais loolu tam ñu fi si yàq dara voilà moo tax ñu ngi leen di sant daal di leen gërëm ci seetaan bi ngeen seetaan di leen jox daje ci vidéo bii di ñëw incha allah rabbi